Assalamu alaikum internet yu sen media tv ño ngi len di jajeufal te di len wax gen way di abonné ci chaîne bi vidéo yi tamit bu len koy faté dé len koy aimé bu baakha baakha baax gaay gatcha ngalama ñancho bi gatcha ngalama sadio mané fam dan jaar ba légui mo ngi ci yoon bobu bambali ba nga xamanteni ci fa la dëkk fa la juddo ciosano fa mom sadio mané faté wu ko ben yoon sadio mané faté wul sénégal comme nim ko don défé sadio mané mi ngi wëyel di def ay construction yo xamanteni ci wala di tek ay djégo yo xamanteni ci vraiment da fay jëmele famu dëkk kanam wala da fay jëmele famu joggé kanam mu nek bambali parce que ganna bam fa défé ay lycée ak ay mbir yu bari bari sadio mané tay inauguré na stade ba nga xamanteni ci mom la fa taxawal comme ni ngeen ko gisé ni mu nek stade bo xamanteni ci bu yagn la bambali lako def nagan bambali lako def pelouse bi synthétique la bin ko tege ak legui yagul mom nak sadio daf ci and ak partenariat marque bi nga xamanteni ci mom moy pepsi wala ci inauguration ba gis na ay ndanan yu bari ñi ngi fu wona ay autorité mu nek ay autorité sportive ak ay autorité culturelle ñi ngi fu won and ak mom sadio mané jappalé ko ci réalisation yi nga xamanteni ci mom koy def sadio dal gaay yi diko ñaanal rek kan diko ñaanal yalla guddal fanam may ko wer bu bare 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 bari doli ko alalan wala doli ko alal parce que am di def koku nang koy ñaanal muy gën di am ñukay ñaanal ustam réussite ci football bi mu continuer di toj continuer di jël ay trophée jëlat kan bi nga xamanteni ci mu lañuy deugmal tamuy xewé fof ci Côte d'Ivoire Cameroun sen portier bi nga xam moy André Onana Onana nak gay finalement mujjuna deggo ak équipe nationale muy Cameroun ak clubam muy Manchester United ba mu meuna tok fof ci Angleterre ba 14 février André Onana doora tak ay bagageam da di rejoindre Cameroun mom nak li tax dafa bëgg jouer match bi nga xamanteni ci FA Cup lay doon sen digënté ak Wigan match bob 8 janvier la gannaaw gi match Premier League contre Tottenham 14 janvier mom Onana daf koy jogante gannaaw gi nak bu jogante ñaari match yoy ba nopi ci lay doora jël vol da di dem fof ci Côte d'Ivoire directement fekk fa équipe nationale muy Cameroun Cameroun nak bu fa Onana yexé le 14 ñom le 15 dañuy jouer contre Guinée voilà le 15 dañuy jouer Onana le 14 bi dafa am match Premier League anglaise lolu mom moko fa té mu nek nak gaay yi lo xamanteni ci jurna ci fof ci Cameroun parce que ñu bare bare bari andun ci dañ ni Onana comme ay moromam dafa warone ñew parce que sen morom yi nga xamanteni ci ñom ñew nan dañ fa bayyi sen club ñuy jonganté dafa warone ñew mais nak comme ñom ak feka foot bi ñoko déggo lolu fédération camerounaise de football mom mo jël décision bi mi ngi non gaay Onana inshallah le 14 janvier lay dem rejoindre équipe nationale muy Cameroun joueur FC Barcelone bi nga xamanteni ci moy Vitor Roque sen brésilien bu bes bi Vitor Roque nak gaay boole nan ko ci joueur yi nga xamanteni ci dañuy bok ci déplacement bi dem football yi match liga contre Las Palmas lay doon voilà contre Las Palmas lay doon mais Vitor Roque ba légui enregistrement ci Liga bi c'est pas encore officiel nena nak du yag Liga bi war nañ ko officialiser parce que Barça fin waron jaar yépp pour ñu officialiser Vitor Roque ñom FC Barcelone jaar nañu fa FC Barcelone sen entraîneur muy Xavi laaj nañ ko niko est-ce que bëng nga signer Haaland wala Mbappé muni actuellement ñun Barça war ñoo nek di xalaat Haaland ak Mbappé di xalaat ni war nono meuna ñew légui Barça parce que actuellement situation bi permettre ñuko may ñuko malheureusement man nak dama contente ci joueur yi nga xamanteni ci amna len dama contente ci ñom té ma ngi xaar ci ñom ñu gëna yëkëti niveau bi parce que fi Barça la saay su nek rek niveau bi dañ ko wër di yëkëti ba ci koy joueur yi nga xamanteni ci amna len nak contente na ci ñom té xamna ni li Barça di xaar ci ñom meun nañu ko def gaay Xavi lol la tontu gannaaw ban ko laaje niko Haaland wala Kylian Mbappé joueur West Ham bi nga xamanteni ci moy Kerrer dembu ma len di wax ni len Monaco bu Kremlin jaata ak Ismaël Jacobs dako bëgg ab tol ni nak nenañ waxtaan bi sori na trop hein wala jégué na lol pour daali conclure accord bi ci digënté Monaco ak West Ham pour joueur bi nga xamanteni ci moy Thilo Kerrer nenañ nak prêt lay doon prêt bo xamanteni ci bo len moytuul dana and ak option d'achat mi ngi nonu gaay Kerrer mom da fay joge ci West Ham United dem ci Monaco dadi len di dolel ñu jéxalé ko gaay ci joueur argentin bi nga xamanteni moy Echeverri Claudio Echeverri nak digënté Manchester City ak clubam won nga xamanteni moy River Plate signé nañu accord yi ba nopi wala signé nañu accord yi ba nopi fim toll ni gaay mën na ni mom Echeverri joueur bu Manchester City la ñi xamanteni nak ñoy Manchester City ñong ko jëndé ci lu toll ci 14,5 millions d'euros
lolu mom moy frais fixe bi amna 9 millions yo xamanteni ci ay bonus lay doon da fay ñew dat ci doleku 9 millions yo yi nga xamanteni ci ay bonus la neena lepp nak dafa teunku ci performance yi nga xamanteni ci ñom city ñong kay xaar ci joueur bi nga xamanteni ci moy Echeverri Echeverri nak gaay xalé la jeune joueur argentin la 2006 la jiddu ñi nga xamanteni ci ñoy city nak d'après information yi ñu am dan koy bayyi mu continuer fofu ci club bi nga xamanteni ci ñom ñoleen ko jaay mu nek River Plate wala day melne legui pré la fa nekké ñom Manchester City say suñu soxla joueur bi ñom dinañu ko jël ñom champion du monde yi gaay sen media tv la woy leen di abonner di aimer bu leen neexu stambit ngeen di partager.